ñaareel bi dama ko tëboon mu di limaamu Shafii dañu wax ne mooy mu jëdd téeméeru ñetteel bi kooku mu ngi bokk ci biir Banu Abdul Mutalib imaamu Shafii moom mooy imaami way farlu ñi mooy royukaayu ulama yi nga xam ne dañoo jëfe seen xam-xam kenn la ci awliyaaw yi gën a màgg ñi xam yàlla kenn la ci ponk yi nga xam ne ñoo yenu diine bi sharia mooy alim Quraysh yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana ko junji ne ci ay xadis ñaari xadis ñu wute ay riwaaya bi nee ñu nee na dafa ne laa tasubbu Qurayshan fa inna alimaha yamla'u tibaq al ardi ilman bu leen naa ñu mukk Quraysh am nañu alim boo xam ne dana feesal diine suuf yi ak xam-xam ñu ne moo di imaamu Shafii ñu dafa ne rahimallahu Qurayshan fa inna alimaha yamla'u tibaq al ardi ilman yàlla na suñu borom yërëm Quraysh am nañu alim boo xam ne dana feesal diine suuf yi ak xam-xam moo di imaamu Shafii radiyallahu anhu imaamu Shafii waxtu ñu génn àdduna taalibe ñi ko gënoon a jege ba mu accès kenn ku ci nekk misaal na la da ngay nit te la mu waxoon dara dañu ca ni mu waxee woon kenn ku ci nekk fa ngay jaar imaamu Shafii bi koo xam ne yàlla daf ko joxoon xam-xamu xikma jox ko xam-xamu sharia jox ko xam-xamu xaqiqa mu doon ci yéen doomu aadama yi waxtu ñi nga xamee ne am na fukki at ak juróom la ulama yi nga xam ne ñoo ko doon jàngale ñun jamono te ñëpp def iqraar wane ci new nit la koo xam ne ci dafa war a toog ñu di ko fekk si mu dagal nit ñi di ko laaj mu di ko misaal di ko teg si bu ñu jógee dem na jàng ci imam Malik fukki at ak ñeentam la am boobu fekk na mu watta bu Malik ay siman xaw na diggante imam Malik yoo xam ne waxtu yi laajul ñu waxtaane ko waxtu yi nga xamee ne mokkal na Xijaaz ba dem Iraq xam ngeen ne Iraq réew mi yéeme la woon ndax bi nga xamee ne dara yi dàq nañu ulama yi nga xam ne ak français yi nga xam ne wasani yoon lañu ñu ñëwee Kisra moo leen recevoir maanaam biladu sa Iran léegi ba ñu gisee nga xam ne Iran njaxasuñ ay nit la ñii nga xam ne dañuy wax làmmiñu maanaam syriaque moo di Syrian ñuy làkk abran ñuy làkk loxo indi ñuy làkk arab ñuy làkk langu Iran ak yeneen i xeeti ajam ñëpp fa daje nga xam ne li fa nekk ci ay concession maanaam ay pos dañoo bari boo xam ne ñoom nekk nañu nit ñi dañoo tàmm ndax yàgg tàggatu ci werante ak weddi ak indi ay lay nga xam ne ñu fa daje ci nit ñëpp ci diine l'islam te lakkale ba jéggi dayoo dañoo doy waar nga xam ne majjoos yaa nga fa junfiq yaa nga fa saudi yi nga xam ne dañu ñi di fexeel l'islam nga fa jihadis yi yaa nga fa maanaam yi yaa nga fa muddat yi yaa nga fa rawan bi yaa nga fa muqannaun yaa nga fa quran yi yaa nga fa ci biir yi nekk ci diine l'islam itam chia yoon yaa nga fa xawaarij yaa nga fa qadri yoon yaa nga fa murji yaa nga fa mutakallimuna yaa nga fa mu'tazila yaa nga fa Imaamul Buxaari ba mu fa ñëwee te ñu déggoon xam-xamam bu doy waar dañ ko fexeel fexe yoo xam ne dañoo tànn téeméer yoo xam ne ñoo fa dàq werante gën fa mën a lay ñu tànn ci seen biir fukk ñoo xam ne dañoo seet téeméeri xadis yooyu ñu jaxase ko sab isnaadu ci jox ko mat nit yi sab mat nit yi jox ko isnaadu ci walbati mutuuni walbati isnaadaat yi daje moom ñoom fukk yooyu kenn ku ci nekk daal di génne li nga bindoon fukki xadis diw nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na nangam ba mu àgg mu ne la man de xaw ma xadis boobu nga daal di tëb beneen xadis ba fukki xadis jeex keneen randu wax ba fukki xadis jeex moo wax rek mu ne la man de xaw ma loolu ba ñu àggalee mu dellu ci ki njëkkoon a tàmbali ne ko yow ci xadis bi nangam na isnaad bi nii la diw solo ci diw solo ci diw solo ci diw solo ci diw ba diw solo ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi nii la wax nangam la wax ba loola sottee ñu soog a xam ne nag kii daal imam la joo xam ne jéggi na dayo te seen xalaat yi seen werante yi seen xam-xam yi seen jaxase yi seen lay yëpp seetuwu ko fenn ndax li mu xam daf ko xam-xam bu wér te xam-xamam dafa yaatu ba dajale lépp ñu soog a nangu nag topp ci gannaawam naka Imaamu Shaafi buñ koy ñëw dañu dégg mbiram moom nag li ko yàlla dimbalee fekk na ñi nga xam ne ñoo fari kilifa ci xam-xam ñëpp dégg nañ ko ba yéene naka Bishr al-Marisi moom nga xam ne ci mu'taziloon yi la bokk ku yéeme woon la ci bari ay lay ba ñu ne sax waxtu woo xam ne defoon naag munaazara maanaam boo discuté woon ak seytaane dana ko nag bokk na ci ñi nga xam ne wax nañ ci ñoom loolu Bishr al-Marisi bi nga xam ne
ulama yi daan jaxasoo moom jaaxal na leen ci ay lay ba dana nekk ci loo xam ne sax jubul waaye ay layam ak kenn mun la wax ak moom tax na ñu dem di ko tawat al-imam Ahmad ibn Hanbal mu ne leen ñu leen léegi nga gis alim Quraysh bi ma gisoon te Makka léegi ñëw bu ñëwee yooyu yëpp dana day bi nga xamee ne nag imam Ahmad ibn Hanbal jox na leen benn téere boo xam ne Shaafi ko bind bi ñu ko jàngee bi ñu ko yëree ci guddi gi ci ëllëg bi ñu ñëwee daal di njëkk nag bis bu al-Marisi daal di ko teg ay masala yoo xam ne bu ñu ko ko joxee rek dafa daal di ne fii la di seen wax fii waxi benn waay la bu nekk Makka genn wàllu xel yi waa adduna moom la ko yàlla jox nga xam ne Shaafi'i moomu mooy ki nga xam ne ku xamoon suñu borom la ba xam nee na fukki at ak juróom benn ngi nii musuma lekk ba suur musuma di mukk ci yàlla moo xam li may wax dëgg la wala lu mu mën a doon musuma it wax loo xam ne du dëgg musuma itam regg lu benn yoon laa ma sa regg daal di koy wacc ci saasi mu ndax regg day diisal deret day tàyyeel leen nit day yulli ay cër day wàññi leeru xel day tax nit tàyyeel jaamu yàlla nit koo xam ne ay kawtéefam te mun laa